dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. ko defal Serigne Touba yàlla na la yàlla def ko kàttan ak wér ba nga def ko ci sa sago yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla aar yàlla na la yàlla yiir yàlla na la yàlla gën a dolli ay sutura ak teraanga ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké Serigne bi lépp loo bëgg jëfal Serigne Touba yàlla na ko jëf ci sa sago dem ànd ak tal ak bëgg loolu lépp loo bëgg a defal Serigne Touba yàlla na ko Serigne Touba nangu ci sa sago yàlla na la yàlla taxaw aar la da nga ñaanal taalibe yi fii fan yu gudd ak wér ñu jekk ndigal jekk addiya jekk taalibe Serigne bi yàlla na nga ci yàgg lépp loo bëgg a liggéey Serigne Touba yàlla na nga ko liggéey ci sa sago ñu ngi la koy ñaanal wéral Mbacké loo dund doy barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké yàlla na la yàlla taxaw ci barke njaboot Xaadimu Mustafaa yëpp yàlla na nga wér yàlla na nga liggéey Serigne Touba noo ko bëggee ci barke Xaadimu Rasuul barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké yàlla na la yàlla taxaw Mbacké yàlla na la yàlla aar yàlla na la yàlla aar jërëjëf Mbacké yàgg ñu wér lool jërëjëf والمسلمين والمسلمات